يا رب إني كنت من كل ما مدى فعني المهيمن كل وفني الأوقات وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وأفراد جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين بركة سرسال بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير أنزلت فورا لجانا كل من ليس يكون آمنا يا جسما أنزلت فورا لجانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن أنزلت فورا لجانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نبتنا بأفضل الإيمان ولتنفع الجميع بالأمان حافظتنا به وبالإسلام ولتحفظ كل أن الملامين خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من أمدا غد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا إلا نبي غد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل المؤنسين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne moom lañu àndal ñu bàyyi ko ci jumaa ji ci ndigalul Sëriñ Afiya Bousso imam te moom tamit li muy def lu nekk rek ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ko teg ndax kuréel bi nga xam ne ñooy saytu lu aju ci wàllu jumaa ji di ci dëkk bi ak daaira Muxaddamatul Xidma ànd nañ ngir bépp barab bu demee nii moo xam jumaa la wala jàkka sëriñ bi jox ñu ndigal ngir ñuy bàyyi xel saytu bi te tàmbali ga ba ca nañ fay jëfandikoo ci wàllu diine
kon loolu it am nañ mbégte ci teew fi ngir lii. ñu ngi nuyu tamit Serigne Seck mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Saliou Dieng nga xam ne mooy secrétaire si Moustapha Seck muy secrétaire quartier bi teewal ko Serigne Saliou Dieng. di nuyu Serigne Gora Fall mi nga xam ne mooy chef de quartier bi ak kilifa yi fi nekk yëpp kilifa yi nga xam ne ñoo yilif gox bi yëpp. xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd kàddu yi sant lay doon ak it soññee ndax képp koo xam ne yaa ngi taxawal néegub yàlla rek te bokk ci yoon wi moo xam Touba waxal wala bitti Touba dafay sof ci sëriñ bi fi mu tegoon jàkka rek ak ni mu ko fonke woon te day sof ci jàkkam jumaam ju mag ji nga xam ne suñu borom moo ko may te ñaanam ko xel bu yuuti kullaha masajida yaa naafi'a man laa yakunu sajida. barab bi day yéeg ci ñaanuk sëriñ bi dafa ñaanoon borom ne ko nag ma defal sama néeg yëpp ñu ay jàmm. payuk suñu borom tamit mooy law rek ci jumaa yi ak jàkk yi ñu koy tabaxal yëpp ndax bi nga xamee ne ma nga doon samp ñeenti bantam yooyu ci géej gi ci Mayomba te tubaab bi ñëw di buddi bant yi di ko sànni ne ko da nga bëgg a yàq suñu soldaar yi fii julli xewu fi te sëriñ bi natt bi bokkoon na ci mayu ko luñ ko def mu di ko metti waaye sañ naa def tawassul ñaan boromam ci la ñaane woon boromam suñu borom taarif xasida googu di raditu anil mawla bi mu agsee ci lahuktub salaata masalaamin bi alihi wa ashabihi wajhal bihi masjidi rahba suñu borom may ko jumaay Tuuba ci la ko mayee kon jumaa yooyu yëpp kon jumaa ji ñuy tabax ci barabam bii rek dafay yéeg ci barkeelu jumaa yooyu kon képp koo xam ne yaa ngi ci naal bi wala nga bokk ci wala nga dégg ko wala nga gis image te dëkk ci gox bi wala nga dëkk foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew jàpp naa ne taxaw ci liggéey bi ba mu sotti dana doon looy amee ngërëmul sëriñ bi dana yéeg ci barke boobu. kon su ko defee li ci am solo rek mooy li ci njëkk ci barab bii fi nekkoon li ñu fi doon def su ngeen ko gënee yaatal tabax ko ba mat tamit ñu wóyal loolu muy dundal fi diine ak saxal ko fi ak toppatoo ko te di ñëw ci barab bi di ci ñëw rawatina ndaw yi. barab moom jàkka lu mu rafet la koy dundal mooy di fa dugg di fa julli moo ko tax a jóg. kon du caagee ne sëriñ bii di sëriñ Touba jumaam jikat tabax ko ngir soroor yu gudd ak rafetaay rek taxutoon waaye dafa bëggoon képp koo xam ne yaa ngi ko doon dégg te gisoo ko boo fi ñëwee nga xam ne li ko taxoon a jóg weesu kaweel la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon nag kuy ab defkat wala nga man dara wala suñu borom xéewale la dara jëf ci jumaa wala jàkka tiyaaba ji kenn mënta xam fan la yam rawatina nag barab bii di Tuubaa nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir nee na jëf baaxee na fu nekk waaye fii moom dafay sekkee. kon ñi ngi leen di soññ ci loolu di ci soññ bokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi teewlu yépp ak fuñ mën a nekk. xam naa kon kàddu yooyu moo doonoon kàddu yi jóge ci Sëriñ Abdul Ahad mu jóge ci Sëriñ Afiya ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee sant leen tamit ci pas-pas bi ak bëgg gi lu baax ba tax ngeen am yéene yi dundal fii képp koo xam ne daal yaa ngi dundal jàkka wala jumaa ci Tuubaa yaa ngi def lu neex sëriñ bi lu koy dégloo fam nekk. kon yàlla dimbale ba mat ak jàmm ba ñëw fi dellu si fi di ko julli bi barakati Xaadim Rasul. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ sedd si ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax dal leen ak jàmm baax a baax di julli ci yonent bi alayhi salaam ndax moom moo bëgg na ñëw waaye xam naa ak wéram ak kàttan nga moo ko téye ba tax mënut a ñëw moo tax mu yabal na noonu ñi man maay délégué quartier bi kii mooy secrétaire am ñu xëyeen nag doon leen gàttandu pour bëgg a teewee jitaay bi mu noonu bu ngeen demee na ngeen ma santal sëñ bi te lu ngeen ko sant nag doyut ndax lii mu def man la ko defal
képp ku dugg Bokhatul Moubarak loo fi def loo xam ne ci sëñ bi la jëm rek sëñ Saliou Dieng nee na moom ko defal kon nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal Serigne Touba fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggal daraja yi si Muntaxa di nuyu waa gox bi yëpp nag waa Taïba di leen siyaare bu baax a baax li commencé ci mag ñi gën a mag ba ci gone gi gën a tuuti ñu ngi lay nuyu di la siyaare di leen wax yal na yàlla yeggali naal wi ngeen naal ci barki sëñ Touba teg bi ñu teg xeer wi yal nañ ko julli si te kenn bañ a manqué ci barke borom Touba di nuyu sëñ bii fi toog sëñ Cheikh sëñ Koso Mbàkke mi fi toog moom sëñ Abibu ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom itam am nag woyof te lépp lu ñuy def ci gox bi dana fa taxaw teew fa ñaan kon moom itam ñu ngi koy delloo ab siyaar bu baax a baax te di ko nuyu di sant yàlla bu baax a baax nag ci lii ndax lii moom képp ku ko fekkee rek doy nag cant waxuma la nag ñi nga xam ne ñoo ko sabablu ay ndaw lañu ay xale lañu mënoon nañu bu ñu amee lu ñuy yaxant bu ñu amee seen dërëm ñu jëmale ko ci leneen am nañ feneen fu mu mën a dugg waaye nag bi ñu xalaatee xam ni jàkka ji def nañ ko fii waaye mën nañ koo yokk ba muy jumaa ñu taxaw waxtaan ci biñ ci waxtaanee ñëw bàyyi saal bëgg ci lool nungul leen ko ñu commencé ko boobaak léegi bàyyiwuñu keroog ba ñu jàppee bis ba ñëw fii dem ci kër sëñ Afia gi itam biñ demee mu jàpp ndal lool ci moom wax dëgg yàlla ndax lii mu yor tey jii nga xam ne sëñ tubaab ko jox bu ko tubaab yoroon tey muy loo xam ne liggéeyu tubaab la dana jafe lool ku ko bëgg dana jafe lool waaye keroog ba nu yeggee gis ko daa yomb lool mu yombal nu ko lool ni saa yi ngeen toll fu ngeen ci toll na ngeen ko wax lu ngeen ci dugg dinaa leen ca fekk ba bis ni ki tey jii ñu ñëw fi yeggali yéen ji kon yal na leen yàlla fay ci barki sëñ Touba bis bi wax ji nag moom mënut a sori ndax bis bi dafa xat ndax àjjuma ji waaye sant daal mënut a wees sant ñi ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp di balu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa jumaa kër dafa nekk dara boo xam ni bara bu jaamukaayu yàlla rek la suñu borom it lépp luñ koy jaamoo dafa sàkk nuñ koy defee ñoom suñu borom itam dafa sàkk lépp loo xam ni moom lañu koy defee wax nu mu day wax nu mu koy nu ñu koy defale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jublu fi jumaa war a jublu nag yàlla moo ko waxal boppam nee fi jumaa yi war a jublu nag yàllaa ko waxal boppam walli wajhaka satral masjidil haram fu waaye mën a nekk ci adduna bi nee fu waaye mën a nekk ci adduna bi jumaa dafa war a jublu xibla jumaa dafa war a jublu xibla xibla nag du penku nee xibla nag du penku ñun dañoo dëkkee ci sowu nee ñun dañoo dëkkee ci sowu xibla bu féete ñu penku xibla féete ñu penku moo tax ñu naan penku nee boo tax ñu naan penku waaye jubluwuñu penku xibla la ñuy jublu xibla la sëñ bi nee lañu jublu ñu màkk féete sowu ñu màkk féete sowu bu ñuy julli sowu la ñuy dem sowu la ñuy dem ñu màkk féete gànnaar ñu màkk féete gànnaar bu ñuy julli gànnaar la ñuy dem gànnaar la ñuy jëm ñu màkk féete Saalum ñu màkk féete Saalum bu ñuy julli Saalum la ñuy dem Saalum la ñuy jëm waaye jëmmi màkk googee itam waaye jëmmi màkk ja nag bu màkk la ñuy jublu du màkk dong la ñuy jublu kaaba ga ci boppam la ñuy jublu kaaba ga ci boppam la ñuy jublu loolu nag dafa mat a xam nee na loolu dafa mat a xam nag Sëriñ Tuubaa moo man ñëpp Sëriñ Tuubaa moo man ñëpp raw ñëpp raw ñëpp gën ñëpp gën ñëpp te ba muy taxawal jumaay njaareem ci nekkam te ba muy taxawal jumaa yi njaareem ci nekkam daf koo natt lu mu jublu xibla da koo natt lu mu jublu xibla ba bokk ci jumaa yi gën a jublu xibla ci àdduna mu bokk ci jumaa yi jublu xibla ci adduna bi ba muy batale jumaay Tuubaa ji ba muy batale it jumaa yi Tuubaa ji da ko batale Sëriñ Mbàkke Buso mu natt ko da koo bàyyi ak Sëriñ Mbàkke Buso mu natt ko da ko koo batale ak Sëriñ Mbàkke Buso mu natt ko mu natt ko ba fii mu ne bokk na ci jumaa yi gën a jublu xibla ci adduna kon jumaa des koy natt na ngeen fexe nag ba natt ko ba mu jublu xibla xam ne képp ku fi julli ci biir jàkka ji day jublu xibla nee waxuma jublu penku jublu penku yomb na nee jublu xibla la ñu wax te moom la ñu dàkk kon nag lii am na solo lool lii ngeen def am na solo lool waaye nag bu ngeen ciy sonn daa war a am njëriñ coono bi lay koy tax a am njëriñ nag mais ngeen fexe ba lañu cay wut ci jumaa ngeen am ko ca te loola moo di
ku ca julli sañ a yaakaar da ngay yaakaar sañ a yaakaar sa nga yaakaar boo jullee ne suñu borom nangu na julli googu ne yaakaar ni sunu borom nangu na julli googee te bokk na ci li tax te bokk na ci li tax suñu borom nangu julli sunu borom nangu julli ga ka koy def ka koy def jublu xeb la kon am na ci solo lool kon jublu xeb la am na ci solo lool maa sonn te loolu nag te loolu nag du liggéeyu architecte du liggéeyu at rek du liggéeyu maçon du liggéeyu maçon donte ci lañ bokk nag nee na donte ci lañu bokk ndax buñ ko nattee ba noppi ndax bu ñu ko nattee ba noppi ñooy fexe ba mu ceere ñooy fexe ba mu ceedi ba dara du ci moom te dara du ci moy kon nag na ngeen ko bàyyi xel kon na ngeen ko bàyyi xel te nañ ko contrôler te na ngeen koy contrôler loolu rek laa ci bëggoon a dolli sëriñ bi nee na loolu la ci bëgg na dolli damaa woote woon démb laaj ndax natt nañ ko ne daa woote woon démb naan ni ndax natt nañu ko ñu ne entrepreneur bi nee na am na appareil bu mu ko mën a natt ne ñuy ko entrepreneur bi day nee na am na appareil bu mu ko nattee waaye lu ci mën a xew rek waaye lu ci mën a xew daal nañu fexe ba natt loo ko ku ko xam mu jublu xeb la ku xam ni ñuy nattee juma ku xam ni ñu nattee juma da ngeen fexe ba woo ku ko xam jërëjëf par Boussa yéen boo tàllal yéen ñëpp ñu ci biir kër yéen ñëpp tàllal leen nangu ñaan amiin amiin yaa rabbi Boussa amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin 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 nangu leen ñaan amiin dugal laa leen ma ci saa gëti nag dama katalaat te bëgg mu wér daa xam sa Sidi Muxtaar ba ma yóbbu mag amiin yaa rabbil aalamiin تفيني يا رب إني كنت